Assalamualaikum. Alhamdulillah, ñu ngi sant yàlla bu baax. Gaay ak lu mën a kaw bu ñu fàtte juddu ki waral ñu am lépp mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Juddu ki nga xam ne yëg-yëg bu ñuy am ci yàlla muy neex ci suñu xol te yëg-yëg googu laa yu baaxu bi dirhami dégg nga wax ji yëg-yëg boobu wallahi duñ ko jaayee dara mënuñ koo jëndee dara yi tamit amul benn yëg-yëg bu ko gën a foor te moom mooy yëg-yëg bi nga xam ne mooy yëg bi ñuy yëg yàlla ci lu mu mën a doox muy neex ci suñu xol ñu di ko bànneexu. ma ne juddu kooku dégg nga wax ji waruñu koo ak lu mën a xew nañ koy bàyyi xel képp nañ koy waajal na réseaux sociaux yi fees dell ak image Mawlana Cheikh Ibrahim Niass na haaja fil qalbi kullu shay'in dafinin mawlidu cheikh inda Tayba Niassène na dakar naase bu baax ku mën a zikar na sikar ku mën a tudd yàlla na tudd ku mën a wëy xasaay di bàyyi na ko wëy ku mën a dégg nga wax ji jàng ay kaamil dégg nga di ko haddiyal bàyyi na koy def ku mën a jàngalu ay kaamil na koy def ku mën a wëy xasaay bi nga xam ne moom la kilifa yaxandoon ak bàyyi di ko tagg bàyyi Niass da ko def ku mën a firi na firi wax ya di wax gaa yi ne acca bi si bàyyi Niass warta yomb weer bi jublu na nañu ñun ñépp nañu ànd dundal dégg nga wax ji suñu weeru soppe gi weer bi nga xam ne moom la yàlla rañaane woon yonente yàlla Muhammad te daf koo tudde subhaanallazi asra bi abdihi weer gii di weer maanaam weer rajab mooy weer bi nga xam ne moom la yàlla rañaane woon yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam te ba ko yàlla di rañaane jaam la ko tuddee te jaam ci ñi xam maarifatu xam nañ ne tur la ci biir tur yi te tur googu yi tamit ku ko dox rek xam nga waaye ku doxul xamuloo alhamdulilah kon nag nañu màggal statut yi groupe whatsapp yi yépp na ngeen xam ne am ngeen liggéey nañ arrêté lépp lu nekkee ci groupe whatsapp yi yaa ngi dégg lu ñu fexe dundal Baye Niass dundal ay njàngaleem waxtaanee Baye Niass yaa ngi dégg di bëggee Mawlana Cheikh Ibrahim Niass guddi ak bëccëg na tasaaroo ci Facebook bi na saf sàpp ci YouTube bi TikTok bi dégg nga wax ni ku ci nekk na nga génn wane dégg nga wax ji sa weeru sopp bi dikk na da ngay gis kenn ci ñun bu anniversaire am jegee wala anniversaire xaritam da ngay gis mu ne bu leen fàttale nangam waajal leen nangam balaa jour anniversaire bi ñëw da nga gis ku ci nekk di wane soppeem wala di wane boppam waaye Cheikh Ibrahim Niass mi nga xam ne moo tax ñu xam yàlla moo tax ñu xam yonent moo tax ñu xam Cheikhu Tijaani moo tax ñu ràññee yàlla ci zahir ak ci baatin moo tax ñu mucc ci bokkaale mucc ci kéeféer mucc ci réer dëgg-dëgg bisam gi nañ ko dundal te nañ ko màggal di wax ne rek insha allahu danañ ci ànd ak yéen comme niñ koy defee at wu ne xaaja fil qalbi kullu shajwin dafinin mawlidu cheikh inda Tayba Niassène jërëjëfee bay